Par exemple, xam nga 100 000 francs yi ni, 100 000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, xam nga 100 000 la, 10 billets. Légui man arnaqueur bi, ni lay def, rocci 20 000. Légui nak, ma paqueté wat ko, ni lay def. Gis nga li malem ni xam nga ñaari ciat day melni ñaari billet 10 000 la ma dugal ko ni def ko ni gis nga defaat ni lemat bi def ni defaat ni gis nga xam nga muñ ci biir légui ma aggraver fi bo mu deugar xam nga fi bu mako aggraver bu mu deugar duma fi mëna wagné légui ni lay def 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9. Par exemple. 10. Xam nga 100 000 ngi ni. Li kenn mënul né du 100 000. Alors que génné na rocké na billet de 10 000. Wala billet 20 000. Lu grawé ngi ni, dé len bayé xel li bu baax.